ñëpp teg leen fa nga xam ne mooy place ba ñu war a tegu bu bëggee ngërëmal yàlla wante tooñ ak xeeb ndax ci bokkuma ak moom yoon wu nu nekk wala nga doyadil ko wala nga jàpp ne daanaka jullit bu ñàkk fayda la amul solo ndax l'islam a jiitu tarixa ci biir cadre l'islam la nekk jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a sant ñu mel ne benn jëmm jullit bu ci ne di cër benn cër bu ci am métit yaram yëpp yëg ko dafa leen a sant ñu def ay briques mel ne mur bi dafa leen a sant kenn ku ci nekk yéene sa bopp li nga yéene sa morom kon ñi bokkul tarixa sax dañoo war a boole seen bopp muy benn ndax mu ngi mel ne ay jëwriñ nekk yu nekk ci tool kenn ku nekk ñu boole laat ñoo xam ne yaay leen yilif mu ngi mel ne tool yi rek toolu ceeb toolu dugub toolu ñebbe kenn ku nekk la nga am ku nekk am nga te ku nekk la nga am baax na kon nag koo ci bañ rek bañ nga yàlla ndax ku bañ xaritu yàlla bañ nga yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci alhadith alqudsi ne man aada waliyan min awliyaay faqad aadantuhu bil harbi képp ku noonoo benn wali ci sama wali yi déclaré naa la guerre suñu borom a ko wax tabaraka wa taala kenn ku noonoo benn wali ci sama wali yi déclaré naa la guerre kon nag ñi nga xam ne nit nag dana gàtt xel li ñuy wax dof ba koo bokkalul dëkk wala koo bokkalul réew wala koo bokkalul tariqa nga am ay réserve ci moom ñàkk xam rek la kii man xaadir la kii tijaan la wala man tijaan la kii murid la wala man murid la kii xaadir la wala tijaan la naa ko bañ wala bu ma ko jëriñ ka ngay woote ci boppam ka nga nekk ci yoonam moo li dëkk a mere moo ñëkk a dañ ci yow ndax xutbul xaw si kenn ku ci nekk ku fi jóge sa bépp taalibe boo gërëm xutbul xaw si bitti yow da nga ko teg ci loxoom da nga ko dénk loolu nag bu amee nga dal di xam ne l'islam ji genn la jullit ñee bokk yonent bi bokk yàlla bokk alxuraan bokk xibla bokk julli yi bokk koor li ñuy jaamoo yëpp ñoo ko bokk kon nag waa jooju muy laaj ndax dafa war a bàyyi warul bàyyi dara warul bàyyi du jaamu yàlla gi du bëgg sëñ Tuubaa bi Tijaan bi bu ko waxee bu mu bàyyi jaamu yàlla bu mu bàyyi bëgg Cheikh Ahmad Tijaan wala El Hadj Malick wala Cheikh Ahmad Fouti wala kenn mu doon xaadir bi noonu